di dénk suñu bopp di dénk soxna yëpp yi nga xam ni ñi ngi ñuy seetaan ne ku muuroogul ñi ngi lay woo ci nga muur say cër te yàlla rek tax cheikh bi jigéen valeur la boo xam ni yàlla daf ko bind xottil ko ni muy muuroo moom rek la moo am ci alquran yàlla ne ko nii ngay solo daal la ne yow booy solu booy génn solol yére yu jot yàlla aar la ci jant bi nga xam ne daf lay war a lor ba naaj bi du la tàppe waaye aar la ci bëtu góor ñi nga xam ni dañ lay xool te waruñu laa xool mu nekk mbégte ci jigéen man nee naa ñi muuroogul dañoo xamagul mbégte bi ñi muur di dund li may wax toujours rek soo muuroo da ngay am benn raaxatul baal bu nekk ci sa xol waaye tamit da ngay am xol bu neex si jëfe ndigalu borom bi subhanahu wa taala comme ni ñu koy waxee rek muuraay ndigalu borom bi la du ndigalu doomu aadama du def ñoo neex ñu di ko def mais ndigalu borom bi la saa boo defee ndigalu borom bi nag da ngay kontaan ndax da ngay xam ni tey jii même boo génnee àdduna yow da ngay génn àdduna ak xel mu dal ndax lu mu bon bon yàlla digal na la nga def kon nag lii moom ñi ngi ciy woo jigéen ñëpp ne nañu ñëw muuru te xam ne muuraay mooy dëgg di leen di fàttali suñu bopp képp ku génn àdduna te nga nekk jigéen dinañ la sàngee juróom-ñaari càngaay dinañ la wodd sër bu ndaw teg ci sër bu mag solo la genre grand boubou jël benn col boo xam ne dañuy ñaw ci kanam gi muur la ko jëlaat beneen bu mag daal lay muur takk la ba nga dëgër jébbal borom bi subhanahu wa taala bu la fekkoon ci muuraay fa lillahi alhamdu bu la ci fekkul woon nag dañuy ñaan yàlla jéggal la waaye daal li gën mooy li yàlla digale muy muuraay ñu ngi ciy woo mboolem jigéen ñu def ko te yàlla rek tax di ñaan yàlla jéggal ñu jéggal leen jéggal mboolem jullit